salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ñëwaat si suñu émission waxtaan si xam-xam ñu ñëwaat ci suñu sëriñ Alioune Niang sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen siyaar te di leen wax ni ñu ngi leen di dalal bu baax di wax askan wi yëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin di nuyu Sénégal gi yëpp di jox kenn ku nekk suñu loxo fa mu nekk ak biir këram bisimilah cheikh bi. waaw sëñ bi tey dañuy ñëw si yi nga xam ne ni jot nañ ko si suñuy commentaire sax ñu ñuy laaj mbirum rab ak jinne ak nitu guddi lan mooy seen ñett yooyu. waaw ñett yooyu dafa doon yoo xam ni. yëpp rek buñ ko tëggandoowee day yomb lool te it day doon loo xam ni nit ñi mën nañoo dégg waaye seen compréhension du bokk. képp koo xam ni bëgg ngaa xam loo xam ni dana la jariñ ba rab lu mu la jàpp-jàpp dana la mën a baax ba noppi ak lu mu la sonal ak lu mu ci mënti doon rab dina la baax na nga déglu bu baax te teewlu te dinaa la ci mosal. waa kay sëñ bi. ci wàllum rab laa bëgg ñu njëkk cee dugg. waa kay. waaw lu mel ni rab différence bi nga xam ni moom moo ko amee jinne wolof da koy wax parce que rab dafa misaalu di jël melawu rab yi nga xam ne suñ borom dafa dogal ñuy dund ci ndox lu bari comme lu mel ni bar wala yu ni mel daf koy jël lu mel ni jaan daf koy jël wala lu mel ni jën waaye du ba tey du bokk jën noonu la amee ci biir rab xeet boo xam ne dañ leen di woowee ndinki ndànk noonu la amee ci biir rab xeet boo xam ne dañ leen di biir jinne bëgguma faa laal moom it xeet boobu dañ fay dund xeet boobu dafa am ñaari différence benn biy dundee ci yoonu rab ak ci yoonu jinne léegi nag ñoom ci biir seen biir doole yi ñoo dul bokk te boo seetloo rab liñ ciy gis lu bari moom mën na jël jëmmi nit waaye moom mën na dox comme nit waaye cëri moo dul tàlli bokkut ak jinne moom bu ko jëlee du mat waaw différence bi xaw na bëri lool ki nga xam ne nag moo ciy liggéey bu seetee rek moom dañ naan ko kii nangam moo ko jàpp kii nangam moo ko jàpp foofu la différence bi di ñëwee ak faj mi la différence gi amee. waaye dafay dem ba jamono ji nu mu bëree day fa xale yu jigéen ñu bëri dañuy dem ba naan da ngeen am faru rab moo leen di teree di am jëkkër lan nga si mën a wax. waaw xam nga faru rab ak coro rab li nga xam ne mooy gën a waral nag ñu bëri mu leen di jàpp ñaar am na ci. ñàkk a sell beneen bi ci topp ak xol bu wow waaw gis nga nit ki booy jëf-jëfu rab foo jaar rab jàpp la muy ngay déglu musique lu ëpp tàmmal sa bopp yenn bërëb yi nga xam ne ñoom dañ fay daje mooy soirée yeeg yu ni mel day yomb mu jàpp la am na koo xam ne nag rab a ko yóbbu ci yooyu léegi nag nit ki nga xam ne nag yàlla daf ko nattoo rab jàpp ko dama lay jox lu yomb a jëfandikoo da ngay fexe ñu bindal ko Faatiha 70 ayatul kursi 70 laxat jaakum 70 moom lañ koy bindal ba mu àgg xam nga loo koy boole neefere mbaam ngonk di ko sangoo juróom-ñaari fan lu ko rab sonal dana ko ba incha allahu taala ak ku mënti mu doon nag mu doon góor gi ak jigéen ji loolee dafa doon loo xam ne dafa gaaw ci rab lool ndax lu mu ko fekk da koy lakk noonu lañ ci amee loo xam ne ñoo ngi ko ciy joxe muy sase bi xam ni nit lu ko rab jàpp balaa juróom-ñaari fan yi di mat jox naa ko nit waaw moo tax kii bëgguma ci di sori lu bëri jox naa ko nit mu ne moom dafa tëdd rab bi ne ko xoolal ni nga def sama yaram bi rab baa ngi taxaw fu lëndëm gis nga dafa tëb ci biir gént gi ndeysaan maa ngi koy nuyu di nuyu waa dëkk bi mu nekk ak yëpp ndax nekk étranger ab dëkk ba noppi rab teree la ngay jot ci yu bëri da ngay gis nit koo xam danaan la yaakaaram day tas fekk raba ko def rab li muy def dafa bari lool waaye comme que si rab rek nga ñu laaj dinañ jël ci waxal as lëf loolu rek dégg nga waaw sëñ bi suñ jógee ci rab tamit comme dañ cee mos dañ ñu bëgg tamit ci lan mooy jinne. waaw jinne moom foo ko fekk mag ñi nee nañ ci ab safara lay dund ci misaal ndax moom ci tàngoor lay dox te rab ak jinne yi dañoo am différence ndax ñett xeet la ñëpp nag boo dégloo arab dana yëpp jinne wolof moo koy toj di ko détaillé tey boo xoolee li nga xam ni mooy jinne ñoom ci àll bi la ñuy ëpp di nekk wala ñuy dëkk ci kër yi nga xam ni yow yaa ko bëgg a jënd ñoom raar na sax ñu jàpp nit ku ñu jàpp li ci ëpp dafa sàgganu lool wala mu doon nit koo xam dafa war a am daraja lool ñu téye ko te ki ñu jàpp boo seetloo si moom day mel ni xel mi dafa dem
ndax moom du ñëw dugg sa yaram moo tax moom jinne mu xaw a compliqué faj waaye gis nga garab gi ku jinne jàpp bés bi mu ko sagu du fanaan ci yaramam ba ilaa yow mi diin nag jinne du mën a ti accès si yaramam ndax lañ ko booleeg mooy ban jinne mooy bii mooy garabu rab waaw dégg nga jinne moom doole ji ko yàlla may moo waral moom lépp lu muy def balaa mu ko mën a def dëgg faaw mu nekk fu tàng moo tax ñoom ci àll bi la ñuy nekk te waxtu bi yoor jinne ciy jàpp waxtu bi yoor jinne ci jàpp loolu gars yi bu nekkee guddi la rab moo ciy jàpp moo tax mag ñi di aaye gone yi di génn njolloor parce que jinne su la ci xasee fàdd jeex na bu la fàddee nag moo gën a bon jàpp foofu beneen détail la waaye day guddal boobaa vidéo yi incha allah. ok beneen bi ci topp ñu bëggoon rek nga faram-fàccee ni lan mooy nitu guddi. waaw man maa ngi si déggoon sax benn sëriñ mu ne ndeysaan mu ne nitu guddi mooy nit koo xam ne rab daf ko jàpp waaw rab daf ko jàpp bëgg ñu tam ko ma ne déedéet c'est faux waxoo dëgg xamoo li ngay wax waaw xam nga nit ki looy wax na nga ko xam boo xamul na nga noppi. dëmmu xeet la gis nga bu baay ja dooneen doom ja du doon bu ndey ja doonee doom ja doon mag ñi sax am na ñu naan bu ndey ja doonee bu mosee ca ëmbam doom ja day doon déedéet li ci ëpp ci dalee ja lay topp am na koo xam ne nag du doon dëmm moom daf ko judduwaale waaye dafa jàng xam-xam boobu kooku bu doonoon jigéen it bu doonoon góor it du tax doom ya doon ndax xam-xam bala am ñoo xam ne nag dañoo yoraat beneen xam-xam buñ naan kiraama boobu nag bokkul ak kiraamun xëy ni bii xam ne caaxaan la kiraama mooy waral nit ki yor téere turu yàlla ba ci yàgg fatu ci néeg soppeeku gaynde gu weex tàll ñu bind ci biir jëbi bi tas bat si yii dañu xam-xam yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo buñ tollee ci xaal duñ doonati nit am ñoo xam ne bu ñu nekkee ci yenn xaal yi dañuy soppeeku doon ndox soo fa duggee da nga fay fekk tux tatu waaw muy tux tatu baax moo tax mag ñi dañuy toll fenn foo xam ni boo xamul rek da nga leen tam am mag ñoo xam ne dañuy jekk saay ba guddi xaaj ñu ne caw naaw dem seen yoon dem xooli ji bërëb wàllu yu siyaar leen ñëwaat léegi nag yooyu kiraama yooyu dëmm da koy jëfandikoo waaye si sulmaan yu la koy jëfandikoo am koo xam ne nag yàlla daf koo natt mu bokk ci deretam kooku ma ngi soppeeku waaye bëggul la muy def ñi ci ëpp nag dafa dem bañ koo nangu waaye dëmm bu njëkk ba jamono daan baax seen biir la ñuy jaayante moo tax ku ma toog ak mën nga waat ni kooku du dëmm ndax sinon mu jëfandikoo kuy dëmm du toog ak man loolu yàllaa ko def ci man ba noppi. sangat gu ma jëfandikoo la te ku ñëw dañ la ko defal dégg nga. tey bëggoon nañ nga duggoon tuuti lan mooy rawxaan mooy lan. waaw rawxaan nag dafa doon loo xam ne mooy ànd ak nit ba noppi nag di yenu wërsëgam ca aras di ko indi ci moom di ko jox xuddaam bi moo tax côté boobu bu mu ci bëggoon tënk mun ne lu mu bon dina jël 10 minutes. dégg nga te comme que émission la te média la bugguma jël seen temps lool. kon dañuy jël beneen émission boo xam dañuy waxtaan ci mbirum rawxaan rek moom kese. waaw di leen wax kon ba beneen yoon incha allah. ci yeneen vidéo ndax bii di ñëw bëgg naa ñu waxtaan ci wàllum nopp ma am lu ma ci may gars yi. jërëjëf mucc ak mos. waaw gars yi ñu leen di wax rek numéro téléphone yaa ngoo si kii bi 77 la 853 la 67 95 78 287 25 44 te tamit ñu leen di wax ngeen bës si cloche bi ngeen abonné di seetaan suñuy vidéo seeni commentaire dinañ koy ci saa su ne ñu ngi leen di jox rendez-vous suñu beneen émission.